Information. waaw man Mbaye Gueye laa tudd délégué secteur bi ñu nekk nii. man Ndayane laa dëkk. bagage yi xanaa am weccet rek dem Ndakaaru wuti bagage waaw dem ci gars yi ñu lay jaay ngay jënd. man Mbaye Gueye man parcelle lay jëndee waaw marché église fa laa koy jëndee. waaw man Adama Dione laa tudd. dëkk bu ñu naan réew ma. waaw ñu ngi sant yàlla wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax. bagage yi de ñun moom dañoo am ay partenariats yoo xam ne daanaka ñoo nekk Dakar ñoo ñuy dajaleel bagage yi foofu la ñuy jënd ci bagage yi. waaw bu ñu yóbboo ne Dakar lañ koy jëlee ci ay bërëb parce que boo xoolee ay milliers boo xamante ni ay pàkk lay doon foofu la ñuy dajalee bagage yi. kii Cheikh Mbacke Diouf lañ koy wax. man Bawol la dëkk. liggéey bi ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. bagage yi de business la rek da ngay dem jënd ñëw jaay comme yeneen business yi rek noonu la fi demee. bagage business moom jënd ak jaay la rek. ci place laa koy jëndee Dakar laay dem jënd ci pàkk Dakar am na ay pàkk ngay dem nga jënd ñëw exposé jaay. juuti waaw ñu ngi fay juuti nag moom waaw vraiment loolu moom gars yi am naa ci kontante lool ndax gars yi sawar nañ ci loolu waaw mbax dëgg yàlla moo fi nekkee ba léegi musuma dégg kenn ku ma clamé juuti loolu moom am naa ci sant yàlla bu baax moom wax dëgg yàlla macha allah. léeg-léeg nga daje ceeg bu baax waaw léeg-léeg nga daje ceeg bu normal waaye léeg-léeg nag nga jënd nag yaa ma gën a xam. maanaam nag fii daanaka jafe-jafe yi bariwul loolu waaw moom daal xanaa léeg-léeg nga daje ceeg koo xamante ni xam rek moom xel mi du gudd waaye nag yow da ngay comprendre comme yaay jaay yow miy jaay moom di nga xàmmee waaw ñi lay bëgg a indil histoire ak ñi la dul indil histoire. non wax dëgg yàlla fii moom ay góor yàlla rek a fi daje ay jàmbaar ay ndaanaan ay ñu nangoo liggéey dong ñoo fi daje ay responsabilité ay borom kër ñoom rek ñoo fi daje te daan seen doole rek moo tax ñu jóg te moom rek moom lañ fi wuti. waaw matériel yi moom li ci ëpp baax na am na ci yoo xam ne nag dañ koy réparer pour mu mën a jàll. waaw am nañu association suñu association mu ngi tudd ànd liggéey man maay président bi waa te association bi wax dëgg yàlla am na ay këyit te daaw jéeg tegoon nañu benn lam wax dëgg yàlla kon dèjà ñun suñu kayit yëpp lii wër na mais mën naa ne tey xam nga comme ñun ay liggéeykat luñ suñ jot moo ñu mayet yan manifestation yi ñu di ko def. dajaloo bi ñu dajaloo nii non dajaloo bi sonalul parce que comme ñun ñoo bokk matière liggéey bi ñoo bokk milieu bi mën nañ bokk lépp amul jafe-jafe loolu. pour liñ ko war a mën a ñaan tey mooy première jafe-jafe bi ma la wax nii rek. espace boo xamante ni tey ñun mën nañ ne ñun ñoo ko moom ñun bu dee dañ koy def titre foncier boo xam ne ñun ñoo koy moom daal mooy bokk mbir jafe-jafe bi nga xam ne moom lañ am moom lañ buñ soñoon daal moom moo ñu gën a lagul ba pare parce que wolof day wax ne bala nga naan naam ne fa bala ngay wut leneen ak leneen tey da ngay wut màkkaan am daluwaay ba pare bu ko defee yeneen yi ci des yëpp nga mën ko yóotu mais première bi daal loolu lagul la. waaw dèjà nag am na fu ñu nekk nii mais nekkul loo xamante ni suñu yëfi bopp la yoo xam ne ñoo ko moom à 100% ba lu ñu bëgg a def ko fi du dëgg mais nag bëgg nañ loolu nga xam ne comme ni ko ñëpp di amee am makkaan boo xamante ni ñun ñoo fay nekk ba tey ñu am sa sañ-sañ boo xamante ni keneen ku nekk tey bu doon da ngay ñëw tabax sa place wala nga defar sa magasin wala nga mën a tabax nga mën ko def mais comme fii ñu nekk nii moomuñu ko en 100% ba mën am autorisation tabax fi wala nga def kanting wala leneen. waaw di sant rek ak gërëm rek di rafetlu maanaam télé bi wax dëgg yàlla yéen macha allah yal na leen yàlla jàppale bu baax a baax ba ngeen gën a yokku daal ba yëg ko ci barke alxuraan. waaw xanaa sant leen gërëm leen bu baax ci seet si bi ngeen ñu seet si parce que li ngeen def am na solo mooy xañ na léeg-léeg ñoo am kàddu yoo xam ne mën nañ bëgg mu jàll ci ñeneen ñi nga xam te ni bëgg nañ mu joti fa ci mënuñu ko te yàlla dogal bu ngeen doxee intermédiaire ci diggante bi. mën koo jottali loolu dañ leen ci sant di leen gërëm di jaajëfal ñëpp di la remercier bu baax a baax. Information.